la scène number one di Bawal. Wow!
kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa a'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa a'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa ginnaaw bon sant la sant suñu ñaari waajur sant staff bi fi teew yëpp waaw maa ngi lay fay doom day waaw loolu du xabtalu de ñun moom fi lañ doore gaayen danoo ñëw gis sunuy mbokk sunuy deret sunu famille ñu taxaw assisté bu baax a baax a baax a baax loolu nu xabtal rek mais du leneen mais ñun moom duñu tux duñu naan duñu xabtal duñu def dara ñun li ma la waxoon dem naa lay waxaat tey rek ñun moom lépp lu ñu def xamal suñu doole bi nu ko def loo mais du leneen waaw du benn mais li may wax moom wax ji tey du bari damay sant staff bi rek parce que gis naa seen taxawaay bu baax a baax staff bi nag mu nee staff bi nag baxul kenn parce que staff bi Castor gépp xaar yàlla Grand Yoff Bawol est-ce que yaa ngi dégg maa ngi sant ñëpp kuluxum dama mën a turu kenn tey parce que tey mooy loolu noonu te yéen ñëpp a gis ni mu demee maa ngi sant staff bépp aw ma seen fay waaw ñu gis staff bi dar la dafa mel ni dafa am looy moytu non du moytu dara parce que ñun moom fii suñu biir mbokk la si nekk ñii ku ñu jox lekk ku ñu jox nit ci leen li ma la waxoon dem naa lay waxaat tey rek man li gars yi jàppee lam jàppee ma ko lam waaw mais maa ngi sant daal sama mag ñi ma àndal bu baax a baax a baax donte duñu ay mag ay xel yu ndaw lañu mais ñoo ma tete bu mag si fii nii te incha allah li ma la waxoon rek mag ñoom ba roi de Sarène incha allah di sant grand frère yi fi taxaw yëpp tey bay seen yite donte mag ñi mën naa leen tudd ku ci mel ni grand Moussa Bambey ñoom Mbaytin Fallou Fall ñoom Ousmane Yow consor loola googu daal ñëpp maa ngi leen di sant sama papa Bada Dione waaw staff bépp daal ma limee damay juum barke alxuraan bëgg naa tudd tur ñëpp mais daal maa ngi sant ñëpp baxuma nit képp ku may àndal la képp ko xam carrière rek maa ngi lay sant lamb ji des na ñetti fan mais dafa mel ni da ngaa tàmbalee lamb non du affaire de lamb sax li ma la wax moom man moom li ma la wax rek mooy loolu noonu man daal en tout cas li moon xew daal li ma gars yi yoon daal incha allahu rabi dinaa ko andi incha allahu rabi waaw ñu gis carrière ñëw dar la ñu gis ñoom Ama ak ñoom leer 2 loolu lan la yokku waaw li ma la wax rek gars yi moom deretanu boole gars yi deretanu boole bu leen neexoon tey nu toog seen kër ku ci mel ni Ama bu yaraax chaque jour moom mooy yor physique fajar gi barki alxuraan bay ay nelawam bay lépp ñoom leer maa ngi leen di sant bu baax a baax mbëri Castor yi nga xamante ne nii ba ma amee combat ba léegi lekkunu naanunu nelawunu maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñoom boyloo sama garant kooku damaa yéene gis naa taxawaayam bu baax a baax bépp mbër mu fi nekk ba si caatu Castor booy bi maa ngi koy sant bu baax a baax bépp mbër mu nekk Castor rek maa ngi lay sant waaw di ñaanal sama rek fi am combat ku ci mel ni Kirène yàlla may ko ndam Volcan yàlla may ko ndam xam nga ñi fi am combat daan yàlla leen ndam li jig ñi fi amagut combat yàlla may combat Castor gépp ñun amuñu ni rek xaar ma yàlla ko am sa problème bopp la mais ñun amuñu kenn problème mais dafa mel ni dafa am benn message booy lancé ba lamb ji taxawee ba léegi yaa ngi naan waa ji doole nga teg ci lamb ji ak li nga liggéey tegoo ko ci musique tegoo ko ci dara dafa mel dafa am looy sóoraale ci musique non waa ji moom wax dëgg na seetlu danoo bokkul ci genn côté man gox bi ma dëkk gis nga la fi nekk waaw est-ce que yaa ngi dégg waaw gis nga ma jógee liy jóg waaw moom gox ba mu nekk kenn tëpp ko amul supporter amul dara damay duy lam ji duy sama côté duyal ko côté am arbitre soufflé li ma ko waxoon laa koy waxaat rek yàllaa yor ndam mais en tout cas incha allahu rabi man lépp lu ma war dama koy def li ma la waxoon laa lay waxaat rek taxawaat rek taxaw dong la sas taxaw damay def lépp taxaw kese ndax dina yombee noonu waaw bu ko neexee rek man moom li ma ko wax rek combat bi daal Castor a ko boog Castor ma yéen ñoom ma yakamti amul lu may taxam loo xam ne dama koy ragal ci combat bi waaw amoo lenn looy calculer ci lamb ji ak lamb ji ni mu toll non li ma la waxoon dem naa lay waxaat moom monsieur Cameroun ñi mu jàkkaarloo man ci biir ab géew lam jëpp ci galaaj la ko teg kese mais amul lenn loo xam ne ñi mën na ko jàkkaarloo man ci géew lu ma la waxoon dem naa lay waxaat tey bëre grand combat yomb na waaye bëre grand combat yomb na parce que ñun moom loolu la si yegg a gémloo ku ci mel ni sama papa Bada Dione tey mi ma yar tete moom mooy doon xale ba léegi barki alxuraanu karim kooku bu ma doonoon 1% moo ma def 200% barki Sëñ Fallu Mbakke parce que damay day nekk foo xam ne nii maag moom kay dafa nekk mooy cause loo xamante ne nii mooy loolu noonu barki alxuraan yàlla fay xolam mook sama garant yëpp baxuma nit gars yi gis naa seen taxawaay bu baax liggéeyu ma defuma dara te namu ma dara ñeexuma sama benn morom barki alxuraan maa ngi leen di sant bu baax bëre grand combat bi defuma pression defuma dara la ma la waxoon dem naa lay waxaat mook premier combat bi ma jóge laa yemale di wax samay supporter jarul pression jarut dara incha allahu rabbi li ngeen di jooy dama leen koy andil jarut tiit lekk leen ba suur tedd nelaw daa mel ni supporter yi dañoo jëlee lamb ji dënn non supporter yi xam nañu seen mbir de supporter yi instant yii ooy loolu noonu de ku ci tuwet da ngay mula cegeen ba doyal parce que gars yi moom tiituñu dara barki alxuraan supporter yi tiitu ci combat bi dara parce que xam ne seen mbir ñii may contact sax dañuy taxaw bu ma paree nii barki alxuraan damay contact yi sama diggante ak yàlla man lam laa yaakaar billaay walaay te bu lam ji jeexee dimanche damay bëri ji mbapat est-ce que yaa ngi dégg kon mooy loolu noonu man gars yi maa ngi yàkkamti ma sa ñetti at yi laa war a def li may def incha allahu rabbi yàlla ma yàlla defal cat rek muccal ma ci pexem noonu ak saytaane ak ku lu mbër bu nekk Castor yàlla muccal ci loolu lépp ñun ñëpp waaw kon da ngaa résumé si sa carrière ci ñetti at yi da ngaa war a lekk ci ay si ñetti at yi laa la wax dama cee war a dégg daal yi te gars yi daf maa créé pour loolu te incha allahu rabbi bu nu cat dugut dara jàppunu yàlla nag mooy dogal mais lu nu bëgg
sunu staff conseillé ko créé nu ko loolu la te incha allahu rabi dina ko def. adversaire bi bëre bi. adversaire bi mber la comme mber yëpp du ma ko xeeb du ma ko def dara ba bu suuf dinaa la jox cër bi nga moom mais la ma doon ber du ma ci sensé dara damay xeex ak yow damay bëre ak yow négocier yow ma ak yow dara ñaanu ma la dara loolu leer laa la wax te nee nga ba bu suuf da ngay xeex ak man nag ngir Serigne Saliou Mbacké na nga ci déggal sa bopp boo xeex ak man nu for la ñibbee la lu leer laa la wax bu xeexee ak yow nu for ko moom nee na da lay cadré dox sa kaw. xanaa déggoo solo gant bi gars yi gëne mooy ban gurati waxoon na la ko dem gurati bi. gurati est-ce que xam nga li gurati waxal may dégg. tak sa retab mbaam waaw yéeg ci kaw muy bañ a daw ngay noo koy def gurit maa la wax loolu. da ngaa dellu Bawol. man maa nga Bawol mosuma jóg Bawol man Bawol laa am di sant sama mag ñëpp ku ci mel ni carrière ñoom Mor Kanka moom laa évité de bi ma la woon ñëwul dafa tukki mais barki yàlla xaalisam bu bëri la ci def maa ngi koy sant bu baax a baax Mor Kanka di ko ñaanal yàlla fi des yéem barki alxuraanu karim kar dama woo ne ma mber ma ne ko waaw mu ne ma mber ma ne ko waaw mu ne ma xoolal sa weef est-ce que yaa ngi dégg loolu ko soxor mënu ko maa ngi koy sant bu baax a baax barki alxuraan di sant ku lu mbëri Bawol ku teew ak ku teewul yaa ngi dégg parce que ay yita teye ñëpp mais ñëpp a bëgg na teew di sant sama mag ñi ma àndal ñëpp bayuma kenn écrit Bawol ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax mais fi mu toll nii Fils de Sam Sam nee na loo jënd ci bolok mu jënd ko ci bolok te nee na tamit beneen bi mooy sa mbayaarkat yi fu ñu toll nañ ko wax ñaata la booy yi ñëw waaw li ma la wax rek loolu moom gaayen dama koy baax ak mbayaar yi rek waaw loolu dama koy baax ak ñoom laas ñoom gaay est-ce que yaa ngi dégg mais man daal li mu war moom li mu war ci diggante ak moom ca diggéew bala waaw kon lamb ji xam nga ni duñ la ci baal dara déggu ma kenn du la ci baal dara dama ne la yàllaay maye laa la wax mais en tout cas man li ma gëm entraînement ko sama staff dégal ma ko mu entraînement ba wóolu sama bopp am sama doole ba yaakaar ko yàlla bu yàlla tas sama yaakaar rek waaw doole rek nga ko teg mais bu yàlla génnee ci combat bi yoonam nekku ci waaw barki sëñ Fallou ma gaañ ko nga ne bu yàlla ci yàlla yoonam nekku génn ci combat bi rek nekku man sama morom rëy ma gaañ ko barki alxuraan la ilaha illallah rendez-vous le 20 inchallah waaw la way inchallah rabbi fii ngay ñëwaat loolu moom leer na ma fii nii di leen sant yéen journaliste yëpp ku ci mel ne Double Dof tey fii la yendu avocat de Bawol Double Dof mi barki alxuraan amuñu fayam ñun waa Bawol gépp ñu ngi koy sant bu baax a baax bilaay walaay day dee ci ñun lu ne te xaarut ci ñun dara ñu ngi koy sant bu baax a baax yow sama doom ngay nga barki alxuraan yow tamit site bi yàlla doon ba doon ay télé parce que mooy loolu noonu waaw mosoonoo tuutal ci dara yaa ngi nuy seeti chaque jour barki alxuraan yaa ngi sa doom day mi taxaw maa ngi sant daal journaliste yi yëpp mais en tout cas daal Sam Sam moom dawul coos dawul coos te bala moo xam ne dawul coos fu ma ko jàpp ñibbi lu leer laa la wax macha allah